إحياء مولد البشير بشفاء يحمي العيال والديور فيه شفاء للصدور لكل هادي ينتمي. aji wax ji rahimahullah dinu xamal ne dundal guddi gi sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam gëna seewoon àdduna dafay aar ay njaboot di aar itam ay kër. waaw ana lan lañuy dundalee guddi googi lu simple la te yomb mooy rekk fàttaliku dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fàttaliku waale itam jikko yi mu làmboo woon te jéem a installé sunu bopp jikkoom yooyu boole waale ci it di julli ci moom lu bëree bëri boole ci waale defar ay berne séddale ko nit ñi. nii da lañu koy dundalee. dundal guddi googi it ba tey nee na dafay saafara xol dafay saafara ay xol ñeel képp koo xamante ne dafay askanawoo ci aji gindi gi mooy jëmmi yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ab jullit nag lépp lu nu wax ne dafay saafara xol loolu li war na koo fonk bu baax a baax ndax xol moom li tax mu mata fonk mata waggar mata fóot ëllëg ma xam sunu boroom daa wax ne moom kese rek ci lay am soxla. hada wallahu taala a'lam. إحياء مولد البشير يحمي العيال والديور به شفاء للصدور بكل عاد ينطمي.